salaamaaleykum la famille talaxlax réew mi rakam jeeg rokum ji ndaka layami réew mi ndax mi ngi rokum mi man a xarit satub kocc bi man na kanja man na maafe encore une fois gars yi di leen wax ngeen wéy di abonné seen YouTube Khary Pro l'officiel moom satub kocc barma bi na ngeen def coono mani fa actualité bi toll actualité bi réew mi maanaam xew-xewi réew mi fu mu toll mbaa yéen a ngi focus focus woonu wax dëgg yàlla focus woonu di waaye man de wax dëgg yàlla maa ngi ci actualité ba tey man moom parfois damay contre temps nag man de maa ngi ci njuutu mi ba tey da ngeen def ak coono am weesu ngeen foofu na ngeen def ak coono mani weesu ngeen njuutu mi wala weesoogule man de maa ngi ci njuutu mi ba tey na ngeen def ak coono am ngeen jàmm mbaa kenn yabu leen naka talax-lax réew mi rakkam jéeg rukkum ji léegi nag bu ko defee ginnaaw yooyu mooy affaire juutu bi nga xamante ne wax dëgg yàlla moo xew diggante démb ak bërki démb ak tey wax dëgg yàlla gis nañ sunu yaay Aïssatou Diop Fall génn waxaat dellu wax ci njuutu mi parce que nag dafa gaaw diggante bi ñu ko fi naree kii ak léegi profité nag génn teg ci taabal ji ay kaddu mais kaddu yi wax dëgg yàlla man sa tub kocc bi nee naa leen mën naa kànja mën naa maafe dama analyser paroles yi dégg ci ay fake news maanaam al kizibu sama maam kocc barma naan ko ay nar tubaab naan ko la mensonge encore une fois léegi gars yi damaa bëgg ñu teewluwaat Aïssatou Diop Fall ndax affaire de juutu bi wax dëgg yàlla indi na ci ay leeral en tant que sëtub kocc barma xeer puso la gone da koy for mag da koy for ndem mën naa ne Aïssatou Diop Fall sa dugg beeg sa génn bi gaaw na diggante njuutu meeg bi nga génnee bëgg a wax ci réseaux sociaux yi gaaw na foofu tu es coupable foofu moom dèjà dama bu ma la doon àtte dama lay jàpp maanaam ku moom xar mi nga bàyyi buum gi ok léegi Aïssatou Diop Fall doon na koo xam ne ñun ñëpp xam nañ ni maanaam trafiquant de personnalité la ndox mu sedd muy rey ay teeñ la Aïssatou Diop Fall bokk na ci journaliste yi nga xam ni wala bokk na ci duul naariste yi nga xam ni foo leen fekk dañuy ñoddi professionnel Aïssatou Diop Fall professionnel la en direct live xawma TikTok la xawma ban shit la mais live ci la ko accident bi dale muy accident boo xam ni mënoon naa ñàkk bu teeyoon mais nag boo xoolee jëmm ji ak comportement bi nga xam ni dafa ëppal Aïssatou Diop Fall dafa ëppal sérieusement en tant que nit ak nit ñu xool nit xool nit maanaam yenn doomu aadama yi da nga leen di xool bu dee xam nga tuuti ci nit rek da ngay xam ni kii lëfa ngi ci moom Aïssatou Diop Fall lëfa nga ca moom maanaam ëppal a ngi ci moom condamnation numéro 1 beneen bi ci topp mooy Aïssatou Diop Fall yow da ngay ñoddi professionnel ak professionnalisme di jaay ni yow ndaanaan nga dëgg la sax ndaanaan nga ci benn côté bi wax dëgg yàlla duñ la ko bañal ndax lëkk moom loo ko bañ nangul kooku mën a dawam waaw loolu moom am na waaye nag Aïssatou Diop Fall ci benn côté bi man sa xam-xam ak sa professionnel gi ngay ñoddi laa xamul fu mu la jaar maanaam Aïssatou Diop Fall yow diggante bi nga doonee journaliste ak léegi ñaata at la léegi nga daal yow ba ngay doon journaliste man moom judduuma on se dit la vérité non dañuy wax li fi ne rek de ba muy doon journaliste wax dëgg yàlla bu ma juddoot maa ngi wër di taxawal dawali mbege non day leer te Aïssatou Diop Fall yàgg na ci wàll woo mu nekk muy la journalisme te ci biir métier am ci la daanoo waaw ku ci nekk nag ci li ngay def ngay daanu parfois léegi question bi ma njëkk a bëgg a poser Aïssatou Diop Fall mooy Aïssatou Diop Fall yow xanaa xamoo ni ñuy maanaam live ni ñu koy démarrer rek ni ñuy fayee live maanaam ni ñuy taale live ak ni ñuy fayee live ak yow sa wax ju rëy ji làmmiñ ju rëy professionnalisme bi ngay ñodde ci réew mi Aïssatou Diop Fall yow xanaa xamoo ni ñuy taale live ak ni ñuy fayee live. xaw ma nuñ koy taale xam naa daal xale yi daal wan nañ ma daal mais depuis démb nag laa xam góorgóorlu naa ba xam ni ñu koy fayee ndax man xamul suñ koy fayee wan nañ ma daal ne bu ñu paree bu ñu defee li ñu def ba pare ñoom ñoo ñëw ne ma démarrer la live nga bës man nag man maa ko bës. waaw professionnel bu xamul nu ñuy démarrer live ak nu ñuy fayee live maanaam professionnel gi muy ñoddi kon laa xamul lan la nitu média gi muy ñoddi laa xamul lan la yow même bu dee journaliste xanaa xamoo journaliste day dem ba doon technicien bu amee teey laa la wax de bu amee teey akuk dégg bu amee teey akuk dégg bañ a rambax journaliste mën naa dem ba doon technicien
benn exemple man mi toog tey di wax ak yow Khary Pro sëtub Kocc bi maay cadré sama bopp maay monté sama bopp maanaam ci gàttal maay filmé sama bopp maay monté sama bopp maay def lépp man kese exemple kon Aïssatou Diop Fall bu nee professionnel la waxul dëgg ay fake news la ay fen la man sa professionnel maanaam sa professionnel bi ngay ñot di man laa xamul fu mu la jaar parce que nag professionnel bu xamul nu ñuy taaree live ak nu ñuy démarrer live kooku Aïssatou Diop Fall yow sa professionnel wala yow foo jànge ak kii fu mu jànge non Aïssatou Diop Fall dina ma rey Aïssatou Diop Fall nee na moom xamul nu ñuy taale live ak nu ñuy démarrer live xamul nu ñu koy démarrer xamul nu ñu koy fayee ci homme de média chroniqueur rëy na làmmiñ waxam bari na loolu jaaxal ñépp nag jéggalu nag gars yi tey damaa bëgg ñu waxtaan maanaam deuxième point bi dama jàppaat Aïssatou Diop Fall ci benn point bu ndaw Aïssatou Diop Fall nee na duma def lu ñaaw duma ko wax duma fekkee fu ñu koy defee moo tax je suis à l'aise en toutes circonstances. Aïssatou Diop Fall nee na du def lu ñaaw du ko wax du fekke fu ñu koy defee Aïssatou Diop Fall nee na du def lu ñaaw du ko wax te du fekke fu ñu koy defee yor nga big ma ni dee leen binduwaay dee leen binduwaay dee leen bind nag Aïssatou Diop Fall nee na du wax lu ñaaw du ko def du fekke fu ñu koy waxee du wax lu ñaaw du ko def du fekke fu ñu koy waxee noté nga ok léegi Aïssatou Diop Fall nee na du def lu ñaaw du ko wax du fekke fu ñu koy defee waaye ci même jataay bi Aïssatou Diop Fall moo dellu ni lu ma xam na ne man damaa vulgaire lu ma neex laay wax frégeew ma ñeent lenn dara safuma gàllaaj gu toj baaxul gàllaaj gu toj non gàllaaj yal nañu yàlla musal ci gàllaaj gu toj yal nañu yàlla musal ci gàllaaj gu toj yal nañu yàlla musal ci yàlla daal yal nañu sàng sutura yee non lii nag mooy weeru maanaam lii mooy weeru maanaam di fen ba pare bëgg a dëggal say fen ci même jataay bi Aïssatou Diop Fall nee na du wax lu ñaaw du ko def du fekk fu mu koy waxee moo wëlbatikul moom daa vulgaire daa nangam moo xam moom Aïssatou Diop Fall ba tey mooy fen ma dellu di laajat Aïssatou Diop Fall comme moom nee na du wax lu ñaaw du ko def du fekk fu mu koy waxee te Aïssatou Diop Fall moom moo wëlbatiku ni moom day saaga rek laa def far ba maa ko tooñ maa ko njëkk a saaga tey dama ne du ñaari émission de benn émission ba tey benn émission bi la setal na boppam taqal boppam fenloo boppam ci benn émission bi maanaam setal fii set fii taq fii fen fii yow boo doon woykat man la maîtriser woo dooree mi facho laa de yow boo doon woykat non boo doon woykat yaay gis woykat bu dégg di yaay raw maxu poobar Aïssatou Diop Fall mën a fen maanaam ci benn jotaay bi fen na fi ñetti fen yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom lii yéen ñi seetaan du ngeen ci bàyyi xel mais nous les analysateurs wax dëgg yàlla yàlla yal nañ yàlla sàngu sutura Aïssatou Diop Fall yaa mën a fen tey yaa mën a fen suba yaa mën a fen ginnaaw suba xam nga tey ñàkk professionnalisme mooy maanaam ku toll ni Farba Ngom exemple ak li mu représenté ci réew mi waxuma la jëmmi Farba Ngom en personne mais Farba Ngom ak li mu représenté ci réew mi maanaam waxuma la jëmmam en tant que Farba nit simple mais Farba ak ndombal tànk gi mu yor ci réew mi yow Aïssatou Diop Fall nga ne professionnel nga woo ko en direct live saaga ko où est la professionnalisme ana professionnalisme où est la professionnalisme li la ndongoloo naan ndaanaan bu daanoo coow la do fay ndax nettali ba daan Aïssatou daanu nga moo tax waaw daanu dama juutu ànd rek ku daanu juutu mooy ku daanu juutu nag na wax li fi ne nag gars yi neen dafa coono mari fii ku daanu juutu waaw daa daanu moo tax mu juutu affaire juutal benn du ma leeral il faut nga bàyyi tuuti mystère nañ toog di imaginer maa Farba Ngom Farba ak biiru mu ngande ak ma sama biir bu ngande ci lal bu leen neexee si ça leur fait plaisir ba tey ñoo tey
Aïssa Diop ak Farba Ngom dañoo juutalante ñoo tey. Aïssatou Diop Fall ak Farba Ngom dañoo juutalante ñoo tey waaw bu leen neexee juutalante waaye wuy ma maytu leen a juutal sunu campagne yi mani maytu leen a juutal sunu campagne yi rek ñun lu ngeen def baax na te bu ma sañoon nag seenum juutalante du ngeen ko juutalante ci réew mi ma sañoon di ngeen dem ba Cameroun juutalante fa Sénégal moom jàpp leen ci rek parce que bientôt koor gi ñu ni déeta waaye nawet te baykat dañoo soxlam ndox moom xam naa ne foo jootoo bul jot langal Aïssatou Farba fu mu tëjee saison lay wër Farba moo di kaj waaye Farba saison xanaa woon tëj saison bi luppe saison bi dox dëgg yàlla donc ni nga ko bëggoon a tëjee nag Aïssatou Diop Fall yàq na lépp live cat la bàyyi Farba yee wutal cokki mu saraxe lii cat la de non cat la bàyyi Farba lii cata de mag mu préparé boo da tëjub saison live yàq ko lii lépp tubaab bi la nasaraan demal porte plainte tubaab bàyyi Farba mani demal porte plainte tubaab bi la de waaw ne nii kay nag moom démarré préparé sa tëjum saison tubaab bi yàq ko ci ay seconde jar na wuy ma bàyyi Farba cata ngi ci yow non cata ngi ci yow wutal cokki muus saraxe ko baax na ci yow day fanq cat luppe bàyyi Farba luppe de Aïssatou Diop Fall nee na ko man ak Farba Ngom sunu njuutante ma xam ko waxate sax sunu nga ñi nekk sunu njuutante ñoo tey juutu leen wuy ma bu leen ko juutoo ci réew mi nag mani awray mag moom dimbali leen ñu ci rek dee day leer dëgg du romb bi nopp di mani awray mag jàpp leen ci ay gone lañ ñun ñu bari xamuñu ko de 1 an 2 ans 1 an 2 ans noonu la ko tubaab yi wax booy waxee 1 an 2 ans xamuñu dara jàppale leen ñu ba wax dëgg yàlla targalee si mag moom comme yàlla da leen sàng sutura ngeen lànk du ngeen sàng seen bopp sutura maanaam dëkk weer nit ñi yàlla suñu borom weer leen sama benn oustaz ndeysaan daan na faral di ko taalif oustaz Fallou Sey dama koy nuyuwaale daan na faral di ko taalif daan na faral naan pexam yàlla moo gën pexem nit ndax fa yàllay pexe yàqkat yëggu fa yàllay pexe borom bi bañ xànju fa xam ba xam dégg ngeen maam déet yee sama oustaz daan na ma ko wax de nee na ma xëri pexem yàlla gën pexem nit nit ki bu lay fexeel boo ko rombee ne ko na nga def ree ko xam ni pexem yàlla gën pexem nit maanaam di rëbb nit yàlla di la rëbb maanaam li lépp mooy maanaam weer gu leen yàlla weer wax dëgg yàlla nag Njaga Mbay daan na ko woy de yàlla ay ci pond bu buur da ngay weer ba mu noppi mu taw ca kawam waaye yàlla nag parfois nag moo tax dof bi bi ne ko kan moo dàq seetaan ci àdduna bi dof bi ab dof de bi ko dof bi ne dof bi kan moo dàq seetaan ci àdduna bi dañu yàlla mi ñu bind moo dàq seetaan ñépp non nan wax li fi ne rek dan wax na ci xel ak dégg dof bi ne ko li yàlla sàkk ku ci ñan kan wan xeeta ci dàq seetaan dañu yàlla mi ñu sàkk mu dàq seetaan ñépp ndax Baye Omar Diop barki dem fii la taxaw du julli sàcc ba fekk ko fa jam ko mu dee te bu neexoon yàlla du dee dof boobu dégg na di kooku de dof am na comme kaa daal wax dëgg yàlla man mbir yi doy na waar man nag kaa bi maanaam li ma ci jaaxal mooy Aïssatou Diop Fall dafa insisté waat ci journaliste bi daf ko laaj ni ko sa borom kër nu mu ko dundee ndax sëy bi du yëngu foofu nag vie privée jàmbur la du ma fa dugg waaye nag man dama koy joxe exemple sama bopp Aïssatou Diop Fall sama ngañ ci vie privée am waaw ndax man kenn du ma yóbbu ca kaso ba ca ŋàpp te kenn du ma déet dalu maa fanaan ciy ŋaam nag neen rek ma ni dalu maa fanaan ciy ŋaam mais man dama koy xool sama bopp man xëri wala maa ngi jéggalu yow nga xool ko ci sa bopp maa ngi tuub nag ndax kaa bi moom bëgguma joxe exemple ci kenn nga xool ko sa bopp wala ma xool ko sa bopp man xëri maa nobante ji woon
takku jot ma joxe sama can joxe lépp dërëmu kenn demu ci ak plein d'amour nag ak plein d'amour ñu may ma soxna ci faratas yàlla ak sunna Muhammad ak ku ko mën a takk nag parce que maa ngi ko digg mu naan ma xawma kana ko takk ñun doon jaxaseeg benn sëriñ pour muy leer ñoo la gën a gëm foofu nii may wax ak yow maa ngi daanu damaa daanu di wax kon ñun ñoo la gën a gëm Aysatu wat seese rek loolu sunu Baay Fallu ñe woy na ko mbir mi wata wat mbir mi argaay waaw mbir mi wata wat mbir mi ndànk-ndànk la ay awra du ceeb ba saa yoo xiifee rek yaakaar dangaa war a mën a góor ñi dañoo sonn maanaam les garçons mariés ils sont fatigués dañoo fatigué parfois dafa day laaj nopp la awra du ceeb ba tax na man xëri ma dem takki saa soxna ci faratas yàlla sunnas Muhammad am ngoon ku jóge fële sama soxna woo ko téléphone mu naan ko dama lay lan juutal barke yow ma xuloo jël basar bu fekkoon bu la fekkoon nga taal añ rusi doo ñuluk bu fekkoon ngay yàq doo taaj bu fekkoon ngay añ doo yeggale añ bi noo da ngay ñibbi أعوذ بكلمات الله التامات لا إله